bu ñu waxee tension ci kàllaamay Kocc mooy tension boo xam ne day yéeg moom la ñuy gën a wax tension. feebaru tension nag ci waxtaan bi bëgg nañ leen wax feebaru tension dëgg-dëgg mooy lan, mais également dañ leen wax tension bi nan lay màndargoo ci nit ki pour que képp koo xam ne rek am na signes yooyu mu mën a teel a dem kër docteur ñu mën ko teel a diagnostiqué ñu mën a xam teel a xam feebaram mu mën ko teel a toppatoo. mais dinañ leen wax également yan moo war a mën a indi tension yooyu, yan ñooy facteur de risque yi nga xam ne nit koo xam ne mu ngi ci rek nga mën ko moytu laataa nga ñu mën ci yegg. mais également dañ wax ki nga xam ne ni am na tension nan la mën a def ba tension bi du ko lor, nan la mën a dundee ba tension boobu dem ba nga xam ne garab yi sax dootu ko jël, day respecté rek rendez-vous yi fukki fan ak juróom nga xam ne garabu tension yi sax mën a dem ba da koy arrêté. mais dañuy jox ay conseils hygiéno-diététiques ay mesures hygiéno-diététiques yoo xam da nga koy respecté nga xam dootoo jël tension bi. kon bisimilah, bu ñu waxee tension mooy pression bi nga xam ne moom la deret ji di def ci sedit yi. mu nga nit ki dafa am deret boo xam ne moom mooy daw ci sedit yi. sedit yi nag buy daw deret bi nag buy daw sedit yi day def benn pression boobu muy def moom la ñuy wax à l'inverse tension. tension boobu bu fekkente ne dafa yéeg le plus souvent moom la olof naan nit ki dafa am tension, waaye tension boobu également mën na wàcc. bu yéegee jafe-jafe la, bu wàccee aussi jafe-jafe la. kon nga xam ne nit ki dafa war a am ay chiffres yoo xam ne war koo jéggi. bu fekkente ne liñ ci gën a gis mooy ñi nga xam ne ay adultes lañ dañu ne seen tension bi gën a wàcc mooy bi ñu njëkk a tudd. xam nga tension dañ naan nit ki am na 12/8 wala ñu ne am na 14/10 dañuy tudd ñaari chiffres. bu fekkente ne dañoo tudd ñaari chiffres dañu ne bi nga xam ne mooy maximum bi gën a mag warul passé 14 wala warul faa yegg, gën ngaa bëri 13 la war a yem. kon bu dee adulte la bu ñu waxee sa tension yegg na 14 jëm kaw jàppal na yegg na. bi ñuy tuddaat bi ñu suuf nga xam dañuy wax 14/8 bu ñu suuf mooy bi gën a ndaw bi warul passé warul gën a yéeg 9. kon bu yeggee 9 wala mu ëpp 9 ci adulte kon kooku mën nañ jàpp ne tension am dafa yéeg. kon loolu la ñuy wax tension. tension bi nag bu fekkente ne dañuy wax ci facteur de risque yi parce que mënuñu wax ne lii moom mooy joxe tension parce que maladie chronique yu ci ëpp mënuñu wax ne lii moom mooy cause tension parce que tension lu ci ëpp ay facteurs de risque la ñuy wax yoo xam ne boo dëkkee ak moom wala mu jege la wala ngay dund ak moom mën nañ wax ne kat mën nañoo njortuloo nga am tension ci sa biir dund. yooyu la leen di wax bokk na ci l'âge boobu nag moom kenn mënu cee mucc parce que dañ ne tension feebaru mag la. feebaru mag la bu fekkente ne am na noo doon dundee sa biir dund wala am na noo doon jëfandikoo ba tollu yenn at yi sa tension day yéeg. kon mooy avec l'âge nga xam ne kon néew na ngay gis nit koo xam ne amagul fukki at ak juróom-ñett di am tension, néew na. mën naa wax sax ne amul parce que tension balaa nga ko am rek daanaka da nga làq lu ëpp fanweeri at jëm kaw loolu la ñuy wax tension. wala fekkente ne tension bi nga xam ne moom la xale di am boobu du tension boo xam ne dana jar ñu koy topp di ko jox ay garab. kon ngeen xam ne tension feebaru mag la. kon âge bi bokk na ci facteur de risque yi nga xam ne ni moom lañ ci gën a ràññee. bokk na ci également koo xam ne day jëfandikoo lekk yoo xam ne waruñ di ko jëfandikoo muy alcool wala yeneen lekk yi tabac nga xam ne dañ koy jëfandikoo. yooyu yëpp ay nit di jëfandikoo nga xam ne mën na impacter ci ay atam bu màggee mu indil ko tension. mais également nit koo xam ne dafa am sédentarité maanaam du yëngatu. activité physique dafa bëri jàngoro yu bëri yu mu lay aar bu fekkente ne nit ki du yëngatu du def ay activité physique maanaam di doxantu bu dee ci mag la
boo lekkee ba pare bu lekk rek tëdd da nga war doxantu parce que doxantu bi ci activité physique la bokk boo lekkee war nga dox ñeent fukki pas yoo xam ne jéego yoo xam ne da ngay dox ñëwaat nga tëdd même bu fekkente ne sax bu fekkente ne mën nga semaine bu nekk nga def ñaari yoon doxantu yoo xam ne da nga doxantu ba sa yaram ñàkk yooyu yëpp activité physique la mais bu fekkente ne toujours da ngay lekk rek tëdd dooy doxantu lu bëri loolu mën na def soo màggee sa at am na fu muy toll nga am tension mais également bu fekkente ne da ngay jëfandikoo yenn lekk yi nga xam ne dafay am xorom lu bëri parce que xorom bu yéeg moom bokk na ci liñ gën a incriminer wala mooy facteur bi nga xam ne bu tension yéegee rek loxoom mu ngi ci kon mën nañ ko waxee noonu kon tension mën nañu wax ne bu doon nit la bu yéegee rek mën nañu wax ne xorom loxoom mu ngi ci kon nit koo xam ne day jëfandikoo xorom lu bëri kooku tamit dañ koy ragalloo suba mu am tension parce que dama koy faral di wax bu fekkente ne nit ñi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo fii ci Saloum di jëfandikoo ndox mi nga xam ne moo jógee ci robinet bi daanaka ñooñu bu ñuy def xorom lu néew la ñu war a def parce que ndox mi dèjà daa am xorom ñi nga xam ne dañu togg mbuum mi nga xam ne mbuum mi dèjà xeccax bi day am xorom xeccax boobu nga def ko ci mbuum bi yokkaat ci xorom bu bëri bu boobaa aussi mu nekk ñetti yoon yoo xam ne yaa ngi ci dolli xorom loolu it day ëpp ci bu yàggee nga koy lekk lu bëri day tax xorom boobu dem ba yëgal sa tension donc lekk yu nga xam ne nii dafay niin bu ëpp wala muy saf xorom bu ëpp yooyu yëpp dañ koy incriminer ëllëg mu indil la tension mais également ñi nga xam ne dañoo am surpoids nit ki nag pour nga évaluer ko dafa am surpoids foog ñu xam poids am ñu méngale ko ak taayam bu fekkee IMC bi dafa yéeg par rapport ak valeur normale yi muy 18,5 ba 25 bu ko rombee dañ naan kat kii dafa am surpoids kon kooku dafa war a gën a moytu ki nga xam dafa yaramam dafa diis kooku dafa war a gën a moytu di moytu lekk yu diis yi di moytu lekk ndawal bi nga xam ne ni moom moo la ñuy wax ndawal bu diis bi mooy ndawalu nag wala ndawalu xar surtout di ko lekk guddi gi wala di ko lekk rek tëdd kooku dafa war a gën a moytu kooku am na facteur de risque bi pour am tension donc nga xam ne yooyu yëpp ay facteur de risque la yoo xam ne bu ko nit amee wala mu dëkk ak moom rek mën na am tension ci biir dundam waaye bu loolu weesoo danañu wax yan mandarga la ñuy xamee ne nit ki daa am tension. nit ki du ñëw rek tey ñu ne ko daa am tension jox ko garab moo tax ñi nga xam dañuy ragal teel a jël garab yi bu leen docteur bu waxee jëlal garab bi rek xamal ne dafa jot xam naa dañ leen wax ci kanam nan la ñuy def ba wax nit ki daa am tension muy respecter rendez-vous. nit ki bu fekkente ne dafa gis si ñi ci yaramam bokk na ci muy am bopp buy métti bopp bi nag dañ naan bopp buy métti jàpp si jëbi parce que bopp buy métti bëri na lu mu war a mën a feeñal waaye bopp buy métti jàpp si jëbi boobu ala kulli àll signe tension lay doon mais également bu fekkente ne nopp yi day riir nopp yi buy riir yooyu tamit signe tension bu yéeg la wala bu wàcc lu si ëpp signe tension bu yéeg lay feeñal mais également bu fekkente ne day miir day am ay vertige bu fekkente ne day miir tamit signe la boo xam ne signe tension lu ëpp lu muy feeñal la kon nga gis ne ñetti signes yooyu dafa bokk signes yoo xam ne moom la ñuy gën a ràññee ci tension ngay miir sa bopp bi di métti jàpp ci jëbi mais également sa nopp yi di riir mais également sa bopp bi di diis loolu plus souvent bu la dalee rek da nga daw xool ba xam nekkul tension bi mais loolu bu la dalee ba nga ñëw hôpital da ngay gis ne dinañ la xool sa tension xool sa yaram yëpp suñu gisee na sa tension ne yéeg na te yéegul ba yéeg grade 3 maanaam yéegul ay 18-10 nga xam ne boobu moom fekkee da ngaa ñëw hôpital tey sa tension yéeg ba yéeg 18-10 nga xam ne boobu mooy grade 3 boobu moom duñ la joxaat rendez-vous boobu moom dañ naan yow moom da nga am tension amul sikk sàkk parce que boobu dafa laaj si saasi rek ñu toppaloo sa tension balaa mu laa indil ay jafe-jafe parce que nag xoddeeku balaa ngaa lakkale te fagaru moo gën faju fekkee sa tension dafa ñëw tey docteur bi ne la jëlal garab bi nga ne bëgg maa teel a jël garab bi te tension bi toll na foo xam ne wootuñu laa jox rendez-vous pour xool parce que 18-10 moom am na nu muy demee rek mën na laa yee guddi te bu la yee ne yàlla tere mën na laa yee noo xam ne ñaanuñu ko yàlla te tension moom dafa nekk loo xam ne
bu la yee rek su boobaa moom fekk na def na li muy def ba pare. bokk na ci feebar yi nga xam ne bu la yee guddi rek daf lay laagaloo wala mu indi la beneen làggee boo xam ne ñaanuñu ko yàlla. moo tax boo ñëwee rek ñu ne la sa tension daa yëg da ngay jël garab fekk na yëg na foo xam ne mën nañu laa jox rendez-vous mais bu fekkente na sa tension dafa yegg foo xam ne comme nga am ay 14-9 nga xam ne soriwul lool su boobaa dañ koy méngale ak activités yi nga doon def mën naa am nga doon liggéeyu diis nga demoon ci tool yi di liggéey wala xëy na sax nga am stress wala nga doon jàppante xëy na sa deret bi tàng tension bi yéeg yooyu yëpp dañ koy calculer nga xam ne mën na la jox rendez-vous ñetti fan jox la ay garab yooyu naan pour que ñetti fan nga ñëw xoolaat pour ñu dëggal tension boobu su boobaa duñ la ñëw doo ñëw rek jox la garabu tension parce que bëri na ñoo xam ne moom pour tension bi réglé rek dootuñ ñëw hôpital dañuy toog dañuy jël garab yi kooku bu ñëwaatee ci madame Diop kooku ancien cas la automatiquement dañ naan kii ACA la dootuñ ko nekk diagnostic ACA suspect kooku bu ñëwee dañ koy joxaat garab bu continuer pour éviter des complications éviter ay jafe-jafe yoo xam ne mën na koo jural kon ñetti façon tension am na koo xam ne dafa doon di ñëw ñu jox rendez-vous ñetti fan pour confirmer koo xam ne nii tension dafa yegg foo xam ne mënul xaar kooku si saa si dañ koy confirmer ACA mooy koo xam ne grade 3 la ku yegg ba 18-10 ak koo xam ne ancien cas la daan na jël garabu tension mais daf ko arrêté kooku it moom si saa si dañ koy diagnostiqué ACA jox ay garab lii tax nag nit kooku mën a dund ci tension am te du ko indil benn jafe-jafe bokk na ci di respecter ay rendez-vous parce que boo xoolee tension bokk na ci liñ gën a respecté ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy topp boo xoolee ku am tension liñ koy njëkk a wax mooy nga wut cahier boo xam ne dañ ci bind sa tension fukki fan ak juróom yu nekk nga am cahier boo xam ne chaque fukki fan ak juróom da nga koy indaale ñu bind sa tension nga xam ne docteur bi lay suivre même bu fa nekkul beneen docteur bu mu fekk dina xam ñetti weer yi passé wala weer yi passé tension nan la tolloon da ngay wàññi garab yi wala da ngay yokk garab yi nga xam ne tension boobu du la mos a lor bu gënee yéeg ñu yokk garab yi doo ci nga war a jël bu dee par benn nga doon naan nga def benn suba benn ngoon buy commencé di wàcc ñu ne léegi garab bi da nga koy xaaj bu normalee nag ay weer nga xam ne dem nañ ba rassuré na tension bi réglé na mën nañ dina jox conseil hygiéno-diététique nga xam ne garab yi sax dootoo ko bañ a jël dootoo ko jël da nga koy bàyyi noonu di wàññi xorom bi bàyyi garab yi kon nga xam ne bëri na communication yi nit ñi di wax naan garab yi boo ko tàmbalee doo ko bàyyi loolu nekkul lu wér parce que garab yi nit dana ko jël topp ay rendez-vous ba dootu ko jël nit dana jël garabu tension respecté rendez-vous xëy na nag traitement maladie chronique dafa nekk feebar boo xam ne dafa yéex mën nga toog ñaari at ba ñetti at sa tension doo di calme ñu ne la ah léegi kat yaay booy wala papa mën nga bàyyi tension garabu tension bi ngay ñëw fukki fan ak juróom ñuy xool tension bi di ñëw par ñetti weer ñuy xool sukkar kon loolu lu wér la loo xam ne mu ngi am bokk na ci également ngay def activité sportive di doxantu toujours dañuy wax ne yaay yi ak papa yi nañ di bu ñu lekkee ba pare si guddi gi bu ñu lekk tëdd nañu lekk ñu doxantu bu ñu doxantoo ay ñeent fukki jéego su ko defee ñu mën a tëdd nga xam ne même fekkente ne am na lu ñu lekk nga xam ne am na xorom dina wàcc mais également bu ñu lekkee lu niin dina wàcc parce que tension ak lu niin ak suukar ak xorom dafa nekk loo xam ne comme mu ngi mel rek essence ak safara bu ñu àndee bu ñu dajee rek dañuy indi jafe-jafe moo tax boo lekkee guddi lu diis wala nga lekk lu niin wala nga lekk sa xorom day baax toujours nga doxantu pour que mu bañ a indi ay jafe-jafe boo xoolee tension ñu indil jafe-jafe ñuy ëpp mooy ñi nga xam ne dañuy lekk ndawal bu diis bi ba pare lekk ko rek tëdd ñooñu boo xoolee ñi nga xam ne nii yeewu nañ tension bi yee leen boo xoolee boo defee interrogation ñu si ëpp si ñoom dañoo reer lekk bu diis wala ñu lekk bu am xorom rek tëdd le plus souvent leen indi jafe-jafe kon nga xam ne di doxantu di def ay activités sportives lu am solo la pour que nga mucc ci feebaru tension mais également nga fexe di moytu yenn lekk yi nga xam ne nii yott nañ ne ku koy jëfandikoo muy alcool ak bépp lekk boo xam ne am na alcool nga moytu ko di ko jëfandikoo loolu tamit dana la dimbale ba nga xam da nga mucc ci feebaru tension kon lii moo nekkoon loo xam ne waroon nañ ko war a wax ci tension